Assalamu alaikum mbokki andal chaîne YouTube Dari Al Qur'an ñu leen di nuyu di leen ziar waye tamit di leen bal haq di leen balu di ñaan yalla bo leen ni bal jéggal ñu suñu bakkar nangu ñu suñu jamm mbokki comme ni nga baxo def chaîne bi toujours ci leçon yi ni dikati di la wax budé abonné go da ngay bëss fofu ni bind s'abonner nga tek ci bouton notification bi moy tax bép vidéo bo xamanteni duggal nañ ko nga mën ci jot dal ci tek bouton j'aime bi moy tax nga xamni yeen nga rafetlu liggéey bi la wax ni budé gis nga ni amna ñeneen ñoko mëna partager nga partager len vidéo bi wala nga partager len lien canal bi wala nga partager len tout canal bi bu ko défé ñu mëna ñëw ci canal bi di bok ak ñun liggéey mbokk yi comme ni nga tam baxol bi toujours tay suñu leçon bu mujj ci walum idji idji jangaleem idji tay suñu dernière leçon tay lañ ko bëgg def bu ko défé na dernière leçon tay ñuy jël ñuy dem jël ben ayé bo xamanteni ayé wala ñaari ay yo xamanteni ay bo xamanteni danaka kep kuy julit war nga ko mokal diko muslu way mu nek la khad jaakum mom lañu jël tay idjika bu ko def buñ ko idjé bolé ka bu ko defé yom yi nga xamanteni yaangi deglu nang ko meuna jang boko jangé nga mokal ka bu ko defé bokay fara di jang boy genn wala boy tedd ak fo meun di nek dina la musal ci bari xam ngeen tamit defo nañu ci li nga xamanteni mom moy allah la ilaha illa huwal hayyul qayyum defo nañu ci vidéo kuwasi kanam dinka gis wala après dal len dougal lien ci soufu description vidéo bi bu ko defé inshallah rabbi kep ko bëgg jang momit nga mën ko jang ndax ñaar yi dafa nek ñaar yo xamanteni ay muslu way la yo xamanteni matal nañ lepp kon ma ngi conseiller kep ko xamanteni ya ngi sétan vidéo bi nga mën ko partager ak ñaan ko defé ñoon mokal allah la ilaha illa huwal hayyul qayyum mokal tamit laqad ja'akum ndax ñom ñaar ñaari muslu way yu mat sekk lañ té lépp loy ñaan mën nga gis ñaan seen digënté ñom ñaar kon bu ko défé ñëw ci leçon bi comme nañu gisé tableau bi mbokk yi toujours fini tambalé muy la gis nga bo gisé bobu la la tambalé ndax fa lañu wax la xad jaakum ñu wax kon la la tambalé loñu gis ko mu nekk la du stop di kho du stop di ad légui boko bolé ñu lay jox la kho ad boko bolé mu jox la khod gis nga la khod ñu xol bi sop ñam fi lan ja gis nga jaagi da am affaire bu ko xëc ci kaw bo xolé ci kaw lolou tam ni master du master melni lu deung lolou moko xëc bo gisé mo ñu wax ja bi stop di a nga boole ko nekk ja a gis nga ja a bi stop di kum nga boole ko nekk ja akum bi stop ñam fi ra bi stop di sou gis nga ba am xat sou li stop di lun ndax ñaari masque la jangon nañ ko ñaari masque lun kon nga bolé mu jox la rasulun bi stop di mi immi gis nga ni nga ci dokon immi na kon lay wax rasulum gis nga mu fekke di nga ci da mu takalo ñaar masque taklo da ngay indi walé lum gi rasulum minan gis nga fi agogu nalin ki jangé minan mom ak and ngay bolé minan du stop di fu and gog bo gisé kenn masque motax mom lañuy bolé mom ak agogu non ni den motax nga rasulum minan du stop di fu si ku am ngani fusikum le nga boy lepp nek minan fusikum du stop di a zi gis nga bam xet ñaari yaay ñoo ñaari tomber suuf mo xet zi du stop di zun ngani azizun du stop di a la ay hi ngani alayhi du stop di ma gis nga ma yi fam xati ma a ni utu am ma anittum gis nga ci deug ma tax da ngay deug anittum ma anittum du stop di ha ri dafa am xëc ri sun hari sun gis nga
harisun du stop dia a la ay ku am nga wax alaykum alaykum gis nga kum gi ken am gi ken mas ko way alaykum la ni jang fofu ana moy yo xamanteni ken duko mas kon ñu wax alaykum bi stop ñam flan bi all nga boole ak mu joxala bil bil du stop mu mu dafa am xëc kon nga ni bil mu mi ni na bil mu'minina gis nga bil mu'minina du stop dira ou bo gis nga ou gi dafa am xëc ou ou fun nga ni ra ou fun gis nga ra ou fun bo ñu gis mu nek ara ngay ci da ara hi mun nga ni ra ou fun rahimun Raoufur Rahimun Raoufur Fougi ak Sidigui n'y a pas Raoufur Rahimun Nous avons dit que Fa I An Nga boile nous dire Fa In Fa In Fa In Du stop nous avons fait Ta Wa Allah Aou Gis nga aou gi fof la yam lol ci kaw dañ ko ci yok mais ñu ko jangale ñu nga ni fa in tawallaw ci deug motax tawallaw fa qu al nga boole ko mu jox la fa khul fa khul ha as bi ya allah allah hu nga ni fa khul hasbiyal lahu gis nga sidda gi motax allah dafa am xëc ba am sidda nga ni hasbiyal lahu bi stop di la ni ko xëc bax la i la dafa am xëc ba tay momit la ha nga ni la ilaha la ilaha bi stop di i Allah nani Allah illa hu wa nga boole ak mu jox la huwa nani illa huwa illa huwa aha la ay hi nani alayhi alayhi bi souf ñu am fi ta wa akka jangon nañ akka ci bir leçon akka al tu nek tawakkaltu tawakkaltu du stop di wa hu wa wa huwa wa huwa ra ubbu ngani rabbu nga jël al ga tekkas dang koy bolé ra ubbu al ngani rabbul rabbul bi stop di a arshi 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 bo gisé Allah gogou duñ ko ci boya parce que boya ninka mom ak rabbul gi ba pare kon ngani arshi bi stop di al a zi mi al azimi mo ngani rabbul arshil azimi kon bu ko defé légui jaar ci nak comme jaar bo xamanteni pour jaar dañ ñeu bolé ba jëpp lay doon laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum alayhi ma anittum gis nga alayhi
ما عنتم حريص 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 عليكم عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم بالمؤمنين بالمؤمنين رؤوف جسنا رؤوف سيدة جماعة رؤوف رؤوف رحيم بالمؤمنين رؤوف رحيم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو سيدنا سي تخاو لا نتسد خطيب باخ لا إله إلا هو amnan illahu am bes wax baxna mais fekk ngay jang pour mu dem ñu ci taxaw illahu huwa la huwa mais arab moy jangé non bu ñu baat bo xamné dañ koy bolé dañ koy sukkon taxaw illahu fekk ngay jang banantal nak comme nga nan la ilaha illa la khad yakulu sunan sukkon jangal man taxaw salaku bil minru fu rahim fa in tawalla fu hasbi allah la ilaha illa hu mi ngi ñu waxé non bu fekk dañ koy jang pour benn baat tajwid ke comme moy ñi def ni dañ ci taxaw لا إله إلا هو عليه توكلت جسم إلا هو بخال أنا بين أفعل بدرس كول تخو كايل بن نبل عليه توكلت لول تمن تخو كايل أفعل بمن بدرس كول بن نبل عليه توكلت وهو رب عرش العظيم لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم عظيم زي لزي عظيم دوزي نباي خال دوزي زي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم صدق الله العظيم كم باكي كم نانيكو ديغي دي لين دادي فال باخ باخ تي تاخال غا باي خال غي دي لين واخ ليب لو خامتاني جوبنا ني خامني سون بروم لا واي تامي لو دنج ني خامني matadik doom adama le di len dig dajé benen vidéo inshallah rabbi kon ñi xamni walu idjimi mom fété na bor bu ko défé nak jëma dugg ci saari dila wax wéel di abonné chaîne YouTube daari alcorane abonné non do nga len koy défé do ci fay dara dila wax nak partager tamit do ci fay dara bu dé ni mën nga ko partager ak ñeneen vidéo yi gëna yaatu bu ko défé ñi atteindre suñu objectif kon di len wax ba benen vidéo inshallah rabbi in uridu illa al islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah mbokk yi jangeen jëf